kon ku amul iman ruuxam mënul sell. iman mooy lan? iman mooy ngëm goo xam ni dootul dañati ci yow abadan ba ngay dugg biir aljanna. loolu mooy iman. waaye amoon naa iman ba yàgg dañ na amoo iman. loolu la ñuy tuddee ngëmu temporaire. iman su xasee ba islam bi dugg ci yow li ngay amaat mooy iman. iman mooy loo xam ni dès l'instant mu dugg ci yow abadan lay continuer ba ngay dugg aljana. soo amee iman tuuti ba yàgg ni dañ na rek amoo woon iman. xëy na nag amoon nga mbubbu iman boo xam ni sololoon nañ ko sa xol ba yàgg iblis summi ko. parce que mbubbu iman su nekkee ci sa xol iblis n'importe quel moment mën na accéder ci sa xol daal di koy dindi. parce que iblis pouvoir am xol yi ko të barewul. xol yi ko të ba mënu ko yàq barewul de xol yu néew la mënul yàq. mais ñu bari seen xol iblis mën na ci liggéey fekk ñu ngi nelaw, mën na ci liggéey fekk ñu ngi xoole, mën na ci liggéey ba changé ca loo xam ni moo doon ngëneel ci moom mu dindi ko def ca musiba. iblis mën na ko def. looloo tax bi Cheikh El Hadj Malick daan doon jàngale nga dégg bi mu waxee ba ni naka gaa yi seedeel ndax jàngal na leen tarixa bi yépp. Maodo philosophe bu mag la dafa wax ba ni naka mbooloo mi yépp seedeel ndax jàngal na leen tarixa bi yépp. gaa ñu ni ko waaw dafa mel ne jàngale nga lépp. mu ni léegi su ngeen demee ba gannaaw suba wala fan yi di ñëw wala ci at yi wala bis yi yàlla bit ma dellu si waat ni non ni ma ko waxee woon du nii neneen la, jàpp leen lii te jàngal ma fàttee heure bu ngeen jullee ñaanal ma yàlla mu wëlbati ma. dafa bëgg wax lii rek la Maodo looloo dafa ni nii ma leen jàngale tarixa bi su ma demee ba yàgg ma dem ñetti fan ma dellu si ni dootul nii neneen la, wala ma def ay at ma ni dootul nii, na ngeen ma jàngal fàttee ñaanal ma yàlla mu wëlbati ma, mais nag na ngeen continuer ci lii bu leen topp li ma waxaat de. waaw kon la mu leen doon bëgg jàngal dafa leen bëgg wax ni leen mbir mi lan la mooy istighfar, salatul fatiha, laa ilaha illallah, jawharatul kamal. mbir mi kan moo ko dirigé di nga xam ne mooy imaamul awliya yi mooy Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani. léegi nag bis bu ma demee ba Maodo ma xëy ni leen noo dootul noonu neneen la keneen ko dirigé, jàngal leen ma fatiha ñaanal ma yàlla wëlbati ma. loolu la wax. kon loolu su ko mag waxee du question day dem ba yàgg dellu si wax leneen, daf leen bëgg wax ni lim leen wax jeex na. waaw maanaam amatul leneen loo xam ni nit dana ko waxaat te fekk na du lii mu wax. gis nga kon mag ñi ñoom signé nañu loolu. Cheikh El Hadj Malick signé na ni tarixa bi moo gën bépp loo xam ni ñu ngi koy tuddee tarixa. signé na ni Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani képp ku ñu koy tëkkalee cheikh du sa morom. ni su ma dellu seen nag wax leneen ni ngeen ma jàngal fàtte. parce que lu tax leneen amul. leneen amul kon loolu moo am. kon hikma boobu moo tax si ngay déggee xaqiiqa kàddu. parce que kàddu da nga koy dégg ruux nag balaa dégg kàddu nu sol ko lumière, balaa nu koy sol lumière mu am iman. iman mooy lan? mooy ngëm goo xam ni ca yàlla dafay nekk ngëm goo xam ni am nga ko te ngëm ga dootul dañati, waaye ngëm gu ànd ak bëgg yonent bi, ngëm gu ànd ak sopp Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani. loolu mooy iman. su loolu ñëwee ba noppi nag si la sa ruux soogay nangu dégg. tax ruuxu si lay taataan, su ruuxu su taataanul du dégg. te ruux léeg-léeg boroom ruux ba dana ko xoj ba du mën taataan. waaw nan ngay xojee ruuxu? caaxaan, musique, cigarette, alcool dafay xoj ruuxu. ruuxu du taataan parce que lu tax? ruux bi bëggul loolu. ruux bëggul alcool, bëggul cigarette, bëggul musique, bëggul caaxaan. yooyu su amee léegi ruux ba day daw bàyyi laa xol ba. léegi bu ruux ba dawee kay nu muy taataani. looloo taxoon yonent bi ni foo gis nu samp fa musique ak pàkkat yonent bi nee na nga xool ni xol bu wow comme dina samp ci béréb boobu. waaw loo tax mu wax ko mooy ruux ba dootul taataan.